incha allah muy samedi bii di ñëw incha allahu taala léegi nag xam naa li ma dese ci waxtu bariwul bala ñuy ñëw di yëkkati jotaay bi dama bëgg nag ñu bàkkal ma nag sama góor gi tabaarakallahu suñu góor gi suñu maam ju baax jooju Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha macha allahu taala ñu bàyyi leen rek ngeen bàkkal ñu ko incha allahu taala bala ñuy yëkkati jotaay bi جنوكال سيد الجميل نولا نانو ماكل جرنا ماكل أيوة نماكل سيد الجميل نولا أيوة نانو ماكل جرنا ماكل أيوة نماكل سيد الجميل نولا أي نانو ماكل جر ماكل أيوة نماكل سيد الجميل نور أيوة نانو ماكل جرنا ماكل أيوة نزيارك نيوتو ديون النور أي نانو ماكل جر ماكل أيوة نماكل سيد الجميل نور واو جنت سي waaja fenk moom day andi ceeñeer yow leen dëgg Maodo baa ngi du suulo yàlla mi bur ko mu doy loo yonen bi doy loo lu la tee doy loo dencu Maodo du suulo ay nañu màggal jar màggal ay wañu màggal Seydi Jamil waaw yàlla mi bur ku mu doy loo yonel bi doy loo ko lu la dee doy loo dencu Maodo du suul góor gi yàlla mi bur su ko doy loo yonel bi doy loo ko lu la dee doy loo dencu Maodo xutbul magudum bi doy loo ko xaale doy loo lu la dee doy loo dencu Maodo du suul ay nañu màggal jar na màggal ay wañu màggal Seydil Jamil lanu Serigne Moustapha xutbul magudum bi doy loo ko xaali doy loo ko lu la dee doy loo dencu Maodo du suul Umarul Fuuti yok alfa mo yoro doylo lula te doylo dencu Maodo du suul kay nañu màggal jarna màggal ay wañu màggal Seydil Jamil lanu waaw Umarul Fuuti yok alfa mo yoro doylo lula te doylo dencu Maodo du suul Seydi Jamil Umarul Fuuti yok alfa ma yoro doylo ko doylo dencu Maodo du suul wisileen weer wi feeñ na jant ba kon suqileen suq yi gawtu leen mbër feeñ na ay nañu màggal jar na màggal ay wañu màggal Seydil Jamil lanu waaw wijileen weer wi feeñ na jant ba daay na gawtu leen weer feeñ wisileen weer wi feeñ na jant ba daay na suqileen suq yi gawtu leen weer feeñ na satu Maodo bi taaw dun bi ci baatin umu xayrin yaayam moo maata woon ay nañu màggal jar na màggal ay wañu màggal Seydil Jamil lanu waaw satu Maodo bi taaw dun bi ci baatin umu xayrin yaayam moo maata woon satu Maodo bi taaw dun bi ci baatin umu xayrin yaayam moo maata woon Seydi Jamil satu Maodo bi taaw dun bi ci baatin umu xayrin yaayam moo maata woon umu xayri mooy yaayam moo maata woon Malick Sall
kii moo ma toolo jay nañu màggal nañu màggal jar na màggal ay wañu màggal Seydil Jamil la ooy def leen ma ni Umu Xayri mooy yaayam moo ma tawoolo bari sallay maamam kii moo ma tawoolo waaw waaw Umu Xayri mooy yaayam moo ma tawoolo bari sallay maamam kii moo ma tawoolo waaye sa du Mawdo bi taaw dund ci baatin Umu Xayri yaayam moo ma tawoolo ay nañu màggal jar na màggal ay wañu màggal Seydil Jamil lañu woolo waaw waaw sëtu Mawdo sëtu Mawdo sëtu Mawdo sëtu Mawdo sëtu Mawdo bi taaw dund ci baatin Umu Xayri yaayam moo ma tawoolo waaw sëtu Mawdo wallahi sëtu Mawdo sëtu Mawdo waay sëtu Mawdo bi taaw dund ci baatin Umu Xayri yaayam moo ma tawoolo Sëriñ Mustafa Umu Xayri mooy yaayam moo ma tawoolo Malick Sallay maamam kii moo ma tawoolo Seydil Jamil Umu Xayri mooy yaayam moo ma tawoolo la la ay Sallay maamam Jamil moo tawoolo jërëjëf say taalibe yi kat dootuñu jooy may fu nu tollu di way Jamil moo ma tawoolo Seydil Jamil jërëjëf say taalibe yi dootuñu jooy may fu ñu tollu di way Jamil moo ma tawoolo ay defu leen ni jërëjëf sa njaboot gi kat dootuñu jooy may fu nu tollu di way Jamil moo ma tawoolo Seydil Jamil jërëjëf say taalibe yi kat la la fu ñu tollu di way Jamil moo ma tawoolo ay defu leen ni jërëjëf Baay Xaddam Siise dootul jooy mbay fu mu tollu di way Jamil moo ma tawoolo Seydil Jamil jërëjëf sa taalibe yi dootul la fu ñu tollu di way Jamil moo ma tawoolo waaw waaw jërëjëf bàyyil li jóg mi dootul jooy mbay fu mu tollu di way Jamil moo ma tawoolo Seydil Jamil jërëjëf sa taalibe yi dootul jooy mbay fu fu ñu tollu di way Jamil moo ma Alaaji Mansour mi na ko Yàlla defal jàmm ju ne gàññi muy sunu sëriñ ñuy taalibeem lool lañ ko yéene na ko Yàlla defal jàmm ju ne gàññi amiin muy sunu sëriñ ñuy taalibe lool sëriñ Mansour Jamil na ko Yàlla di defal jàmm ju ne gàññi muy sunu sëriñ ñuy taalibeem lool lañ ko yéene na ko Yàlla defal jàmm ju ne la muy sunu sëriñ ñuy taalibe Alaaji Mansour Jamil na ko Yàlla defal jàmm ju ne gàññi muy sunu sëriñ ñuy taalibeem lool lañ ko yéene waaw na ko Yàlla defal jàmm ju ne la muy sunu sëriñ ñuy taalibeem lool lañ ko yéene darapam jógu na te dootul daanu abadan waaw wallaay Rasul ko rang joxu na ko jamaalu diine Seydi Jamil darapam jógu na te dootul daanu abadan Rasul ko rang joxu na ko jamaalu diine Seydi Jamil darapam jógu na dootul daanu abadan waaw wallaay Rasul ko rang joxu na ko jamaalu diine darapam jógu na dootul daanu abadan Rasul ko rang joxu na ko jamaalu
diine sant war na alhamdulillah ñu santati yàlla mi buur def leen ni alhamdulillah ñu santati yàlla mi yàlla buur mi buur te way Moustapha Sy mi ñuy tëbbi leer ci diine dara boo mu jóg na dootul daanu abadan rasul koran jox na ko jamaalu sangi bi diine ci faas lillahi derul la si ka nga xam ne moomu kii moo muñ ba neex yi fi woon ñuy tëddi may ci jamaal dara boo mu jóg na dootul daanu abadan rasul koran jox na ko jamaalu diine faas lillahi derul la si ka nga xam ne moomuñ ba neex yi fi woon ci mbay tëddi way ci Seydi Jamil dara boo mu jóg na dootul daanu abadan rasul koran jox na ko jamaalu diine sant war na alhamdulillah jamaw do waxoon ca njalbe ci njëlbeen ki nuy taxawoo ngi mooy soog a feet ci Baay Jamil dara boo mu jóg na te dootul daanu abadan rasul koran jox na ko jamaalu diine bi ci faas daa ilallah wu yooy li nu war bu leen wooteen ba daa ilallah wu yooy li nu war bu leen Seydi Jamil daa ilallah wu yooy li nu war bu leen Jamil garaat yi la yàlla joxu dafa doy ci Seydi Jamil dara boo mu jóg na dootul daanu abadan rasul koran do jox na ko jamaalu diine Seydi Jamil ni mbay gëme seex te fonke ko aas ci diine waa wallaay la seex ni tafa ma dëj la ci nooru diine dara boo mu jóg na dootul daanu abadan rasul koran jox na ko jamaalu ñu sangi bi ci faas te du doyloo xalifatu bay si baayam wallaay mi yàlla dogal mu doy ki nu doy ci diine dara boo mu jóg na dootul daanu abadan def leen nii rasul koran te jox na ko jamaalu sangi bi ci faas ba leen wutu turu di jéem ay bal ku leen gën wallaay umuy ki ko jur di fuuri di kaan ci wallaay dara boo mu jóg na dootul daanu abadan rasul koran jox na ko jamaalu diine loxo ca kaw mbay xutub la dafa xawsu la moonu doy dëgg la lu yooy xutb la dafa xawsu la ci wallaay dara boo mu jóg na dootul daanu abadan rasul koran te jox na ko jamaalu diine ci faas jëbil anu doy amul xel yaar bu leen def leen ni jëbil anu doy amul xel yaar bu leen Seydi Jamil jëbil anu doy amul xel yaar bu leen ku nekk ala doy Seydi Jamil anu doy ci Seydi Jamil dara boo mu jóg na dootul daaru abadan rasul koran jox na ko jamaalu diine Jamil di taw te tawloo Alaaji Mansour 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 def Jamil di taw taw te tawloo Alaaji Mansour Jamil
di taaw rabbi taawloona Alaaji ñu sangi ba Mansour ca Faas Jamil lay taaw te taawloo Alaaji Mansour mi mag ñi di ñaan mel ni ki aati di Sidi Jamil dara bu mu jógu na dootul daanu abadan abadan Rasuul Quran te joxu na ko jamaalu diine Mansour la mag ñi di ñaan mu mel ni ki aati di Sëriñ Mansour la mag ñi di ñaan mu mel ni ki aas ci diine na fi yàgg la mag ñi di ñaan nga mel ni ki aati di Soora la mag ñi di ñaan mu mel ni ki aas ci ñoo ngi diine lay ñaanal nga yàgg fi lool ba mel ni ki aati di Soora Jamil de yàgg fi lool mel ni ki aas ci diine barakallah amin ñun ñëpp ñu ngi koy ñaanal alxaaji Mansour Sy Jamil macha allah bu yàgg fi lool ba mel ni aas ci diine amin insha allahu taala yal na ko yàlla def ndax tabarakallahu yàggam fi lépp njëriñ la macha allahu taala li muy teg nit ñi ci aw yoon di leen jàngal di leen xamal naka la njëriñam ci diine ji waaye njëriñam ci réew mi waaye njëriñam ci adduna bi kenn naattablewu ko alxaaji Mansour Sy Jamil yal na ko fi yàlla yàggal te yàlla yóbbu wéram ci moom la ñuy jaaree nag nuyu mbooleem njaboot si Seydi Mouhamadul Moustapha yëpp tabarakallahu ci góor ak jigéen duma lim waaye ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen bàyyiloo xel incha allahu taala bés bi samedi bii di ñëw la ca place l'Obélisque incha allahu taala ne ko ñëpp bàyyi xel mel ni Baye Xaddam ñi ngi ci jeexantalu waxtu wi xam naa dama lay jox rek nga tàggatoo waaye ni nga ko waxee léegi waxtaanee Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha njabootu Maam Ngunta Diop njaboot Baye Alxaaj Daam Diop Mansour macha allahu taala feeñ ci biir waxtaane ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñoom it bépp seen bis la alxaaji Moodu ngeen Diop tabarakallahu soxna Faat Kinne waaye tamit tabarakallahu suñu mbokkum daaru suñu mbokkum taal alxaaji As Diop wallahi taalibe yi ñooy ay waaw dëgg la macha allahu taala alxaaji As Diop moom it ñu ngi koy nuyu bu baax alxaaji Mbay Diop Mbay Diop Jamil macha allah ñoom ñëpp ak seeni rek ñi ñu bokkal Baye Daam Diop ñu ay dem benn Diop ñoom ñëpp tabarakallahu ñu nuyu leen ziar leen Cheikh Tidiane Sy macha allahu taala moom it tabarakallahu di kenn ci kër gi Cheikh Tidiane Sy alxaaji Malick Sy moom it tabarakallahu mi ngi ci ma nga ba Canada di ànd ak ñun ci waxtaan wi macha allahu taala ñu ngi koy nuyu bu baax Aline Ndiaye Jamil moom it ma nga ba États-Unis Amérique tabarakallahu macha allah xam nga dafay neex tur woo mën a tudd ñu tudd la ba pare teg ca Jamil wallahi Tra mi ngi nii boo ne ko Tra Jamil tabarakallahu ba dee Mouhamed Sy ba nekk ca régie ba boo ne ko Mouhamed Sy Jamil mu daal di bëgg tabarakallah Jamil la mel noonu Jamil la mel noonu macha allah wallahi ndeysaan la may ka jëlal kii bi waaw jëlal micro bi ma ne Xaasum Diop Jamil ca États-Unis waaw di enseignant en anglais nee na mi ngi ñuy suivre di kenn ci Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour wallahi alhamdulillah Xaasum Diop Jamil bu dees macha allah kon moom ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu Jamil yëpp daal ñu ngi leen di nuyu Baye Xadam yéen kàddu ngay tàggatoo incha allahu taala waaw Babacar xanaa nu tàggoo bu dul tàggoo waaw incha allah yàlla bu dajee bi nekk sunu mujj gi dajee amin ya rabbal alamin ñuy nuyu nag ni nu ko waxe woon rek njabootu Cheikh Alhaaji Malick yëpp waaye nag ku wal mburutu dëkk waaw te danaa di wax ne mag ñi kenn ku nekk dangaa tànn benn nitu yàlla ànd ak moom waaw di jaamu yàlla dëgg la tànn benn nitu yàlla ànd ak moom di jaamu yàlla ki nga àndal nag di jaamu yàlla ak kee ka mu àndal di jaamu yàlla ñëpp yàlla la ñuy jaamu dëgg la de damay dégg ci Serigne Ahmeda muy wax ne bokk na ci gàttu xelu jigéen sama jëkkër rek mooy góor waaw dëgg te nga dem ci marché bi dajeeg jigéen ju jàpp ci loxo doomam di jigéen ñi wérul boole ca dëgg la gàtt xel fa tabaarakallaahu kon fa tabaarakallaahu kenn ku ne sama jëkkër fi gën waaye sama jëkkër kay loolu moom ëpp naa wax doxul fa tabaarakallaahu nel sama waaja waa ci gaañal sama gaa waa kay sama waaja ci gaañal loolu la ne fa tabaarakallaahu nun ki nu àndal waykat ba dafa wax ne ki ànd ak ki nu ànd ak ki nu àndal lu la neex laaj wallaay déggal wax bi de wallaay dëgg la
ku ànd ak ki nu àndal lu la neex laaj wallaahi loo laaj rek jot la bu dee xam-xam da nga ko fa fekk bu dee am da nga ko fekk dafa toll na kër gi sëñ Moustapha Sy nee na noo ci duggi rek noonu lañ lay téyee dëgg la boo joxee sa loxo ñu téyel la loxo bi dëgg la boo toxee sa lépp ñu téyel la lépp Cheikh Seyd Mouhamadou Mansour noonu la ko yàlla bindee noo ko dikki rek noonu lay nekkee ak yow boo ko joxee sa lépp mu téyel la lépp boo joxee sa benn baaraam ni mu téyel la benn baaraam rek wallaahi dëgg la te it nag loolu mooy lii yoone fa tabaarakallaahu ñuy delluwaat di yeesalaat sunu pas ci moom ndax way juróom wa Cheikh Seyd Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu moo la laltaay ji te nee na woon kër gi neexu la xam ndax dafa bari ay sens interdit te amul ay tableau est-ce que nee na moo tax ku ko xam rek moo la koy xamal dëgg la de moo tax boo dikkee ci kër gi seetal boroom kër gi nga topp ci gannaawam moo gën a wóor boroom kër gi moo xam yooni kër gi gannaaw bi mu xamee yooni kër gi itam moo xam kenn ku nekk wan yoon nga ca mën a jaar pour mën a àgg fa nga bëgg a jëm kër Seydil Hadji Malick radiyallahu taala kër la boo nga xam ne kenn ku nekk fañ la jaarale boo fa jaaree ngay doog a àgg fa nga jëm xool kër maam rawaan ngom ni mu toll ci kër Seydil Hadji Malick matt lañ leen sos wallaahi dëgg matt lañ leen andi waaw waaw wallaahi kenn andi wu leen loon yàpp kenn andi wu leen cere yàpp matt lañ leen andi loo kenn ku nekk ak leen la sax wallaahi dëgg la Cheikh Seyd Mouhamadou Mansour noonu la doxee ci taala fa tabarakallahu yal na yàlla may nu dégg ak topp amin amin incha allah yal nañ ko fi yàgg a dajee amin may nuyu nag waa Louga yëpp amin di nuyu waa Pikine yëpp ndax yi nag Pikine nag waaw danaa leen nuyu waaw xam nga lu tax Louga laa dëkk waaw waaye Pikine ñoo ma dalal dëgg la te sëñ Mansour borom daara ji nee na ku la dalal moo la teral dëgg la ku la teddadil waaw moo la taal dëgg la de wallaay dëgg la fa tabarakallahu jaadu na ñu ngi nuyu waa Pikine yëpp di leen sargal di leen jox suñu kaddu di ànd ak ñoom ci kër Cheikh Seyd Mouhamadou Moustapha waaye nag di dëkk Louga nag wallaay dëgg la dëkk neexee waaw Louga leen dëkk nag tabarakallahu macha allah ñu jërëjëf ñëpp nag di ziare ñëpp jërëjëf di ñaan yàlla nañ ko fi dajee amin amin déwén amin te yàlla na déwén dàq ren amin déwénee dàq sax ndax kër gi moom lu ñu sos waaw bu waaw déwénee mooy dàq ren loolu moom noonu la kër gi baaxoo amin incha allah tabarakallahu sama xalaf dina jërëjëf jërëjëf Baye Babacar. Fadel macha allah di la jaajëfal yow tamit ci teewaay bi waaye tamit ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne waxtaanal nga ñu ko tabaarakat di ñaan yàlla ni nga ko waxee yàlla nañu ko yàgg a teewee amiin incha allahu taala bis bi samedi bii di ñëw la foofu ci place de suñu bàyyi ko xel conférence su Seydi Jamil Hadji Ndiaga yan kàddu nga ciy teg ñu tàggatoo jotaay bi kàddu yi ñu ciy teg rek mooy fa tabaarakallaahu di leen ndokkeel ci waxtaan wu riis wi suñu bàyyi xaddam waxtaan wallahi ak question yu pertinente yi nga ko posé mu tontu la ci wallahi ñun Seydi Jamil dañ ko sopp ba nga xam ne wallahi wallahi duñ ci wax duñ ci doyal wallahi te sañ xaddam bokk na ci mag ñi nga xam ne bu ñuy waxtaan ci Seydi Jamil da nga ko yëg sa xol tabaarakallaahu yàlla na yàlla sàmmal ñu ko amiin amiin sàmmal ñu suñu kilifa Cheikh Seydou Mouhamadou Mansour sàmm suñu njaboot waa Louga ñi ngi woote Malick Sakho ne mi ngi lay nuyu ak waa Louga ñëpp fa tabaarakallaahu ñoom waa Morsiyaak ñëpp a ngi nuyoo tabaarakallaahu di leen sant di leen gërëm di nuyu sëñ Maam Omar Ndiaye ak soxna Khadija tabaarakallaahu mi nga xamante ne suñu lépp la fa tabaarakallaahu bu ñu ñëwee fii mu defal ñu teraanga ci barke weeru tedd yi ñu jëm yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm tabaarakallaahu kon loolu lañ doon sànni di nuyu suñu waajur wu jigéen ca Kelle Ndiaye di nuyu waa Kelle Ndiaye ñëpp waa Louga bawuñu kenn nuyu famille Ndiaye ñëpp rek tabaarakallaahu ak waa Yëmbal rawatina waa Yëmbal suñu ñi naan soppee Ndiaga Ndiaye Jamil yére bii ñooñu ko solal ñoom Mansour Gueye ak ñi ñu àndal moo tax ñu ne woon tey dañ ko sol indi ko ci émission bi ñu leen di ñaanal fa tabaarakallaahu Mati Mbaay mi nga xam ne moo ko ñëw àndante ko soppe yi ko defee foofu la ñuy tënk suñuy kàddu rek am na solo xaj Ndiaga yooyu ñu sant la gërëm la jaajëfal la macha allahu taala ni nga ko waxee incha allahu taala xam naa di waajal ramadaniyaat incha allahu taala dina tàmbali incha allahu taala ci alxamis ak jàmm incha allahu taala muy seen plateau spécial bi nga xam ne yéen a ngi koy xaar ci koor gi mu di leen gunge gannaaw bu ngeen dogoo ba pare incha allahu taala da ngeen ci am ay yu mbir yu am solo du ma leen wax incha allah lépp surprise lay doon
te itam yaa jàpp naa da ngeen ci kontaan incha allahu taala Haji Mun Njaay yan kàddu ngay tàggatoo. tabaarakallaahu sëñ Babacar xanaa di la jaajëfal rek. sa liggéey rafet na ñëpp ñu ngi koy rafetlu. te yow jaajëfal la mooy jaajëfal sunu sëriñ muy sëriñ maam Omar Ndiaye. tabaarakallaahu jaajëfal ko mooy jaajëfal soxna Xadijatu. kon tabaarakallaahu di ñaan yàlla na nga ko yàgg taxawee. amiin yaa rabbal programme yi ngay waajal ci koor gi it yàlla na yàlla kàttanal la. amiin amiin ba nga mën a taxawee yëpp yaa ngi ñu ngi ko bokkal ñëpp. amiin tabaarakallaahu di kontaan ci jataay bi lool. di soññu taalibe yëpp mbokki taalibe yëpp mbokki soppi yi ndax tabaarakallaahu def mobilisation yu rëy ba fan koy defee bu sëriñ bi ñëwee muy Mawlaay Cheikh Alhaaji Mansour Sy Jamil kontaan lool xam ne njaboot gi wuy si na ko ndax nag ñëpp xam nañ ni sëriñ bi du gàntal kenn ndax fonk njaboot fu njabootam nekk fekk na ko fa kuy suivre li xew yaa ngi koy gis ci gaal yi yaa ngi koy gis fépp ngir fekk fa njabootam ngir bégal leen te bu ko neexoon yabale waaye tabaarakallaahu la mu bëgg ci njaboot gi moom xam na ko kon ñun njaboot gi nañu xam li nu sëriñ bi jaral waaye nag li ñuy fàttali rek mooy ku teel a jóg rek sa oto bu dee waxtaan nga seeg sa transporteur bu mu d'accord nga teel a jaar Fass kër Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha nga ziyaare ba pare boo ziyaare def la fa war lépp nga doog a ànd ak njaboot gi yëpp ñëw ci place de l'Obélisque ànd ak ndigalu sëriñ bi rek di ñaan yàlla def ci ndam lu kawe sunu njort te am nañ ci yaakaar di gërëm ñëpp soppe yeeg mbokk taalibe yeeg mbokk yeeg soxna yeeg njaboot gi yëpp ñu ngi leen di nuyu ñoom bu baax a baax a baax a baax macha allah jërëjëf am na solo Pape Sow mi ngi yóbbante moom it suñu baay Pape Sow waaw Pape Sow yóbbante ay nuyoo ak sant waaw mook suñu baay xaddam ñoo waroon a ànd wallaay barakallahu ñu koy ñaanal di ñaanal noo waroon na ànd waaye sëñ Mansour réunion ci waaw mu goog ñëw na wallaay ñëw na sa soogaay mooy waayam tabarakallah macha allah bi may déparé Pikine rek la may wax ne ma bëgg na maa ñëw waaye nag noo ngi ci réunion te pareegunu wallaay bu dëgg la fekkente ne pare nañu ci diggante bi daal di wallaay waaye nag innamal a'maalu binniyaat macha allah agsi na teew na ndax li mu waroon wax waxal nga ko jotaayam seen jotaay mooy jotaayam seen jotaay mooy jotaayu seen Mouhamadou tabaarakallaahu li nu sante daal wallahi li nu sante Babacar la béyk mooy chance bi nu am ba sunuy wéyjur ànd ak Serigne Moustapha Sy ba tey jii nu ànd ak Seydou Mouhamadou Mansour Jamil loolu daal mooy mbir mi nga xam ne noonu am nañu ko di ñaan yàlla itam yal na yàgg yàlla yàggal na ko amiin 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 yal nañ la fi yàgg fekk amiin amiin yaa rabbal alamin yow wax dëgg yàlla nga xorom nga ci cin li jërëjëf boo ci jógee rek mu soow jërëjëf macha allah jërëjëf tabarakallah kon mbokk jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñu doon bàyyi xel di ñu seetaan ci plateau spécial bi nga xam ne ñu ngi ko jagleel waajtaayu conférence su Kër Seydi Jamil ni ko tabarakallahu Haaj Njaay Jamil waxee léegi te Baye Xaddam bëggoon ci jaar moom itam mooy ku xëy rek ni mu ko waxee dem ziyaara ji sa Seydi Mouhamadul Moustapha tabarakallahu ñaan fa foofu nag bérébu ijaaba la loo fa ñaan day nangu waaw te loolu xam naa ni incha allahu taala bu ko waxtaan mayoon Baye Xaddam dina ci xuus bu baax a baax tabarakallah ndax macha allahu taala kon daal wax ma la nga dem ba ca rawdu ba waaye taxaw ci ëtt ba rek ca beeñ ba ca suuf sa rek tabarakallahu mën ngaa bañ a sax wax say soxla wax xalaat ko ci sa xel rek génn dem nga xool ba xam macha allah wallaay li nga wax dëgg la li nga wax wallahi dama mas a am problème boo xam ne fa la problème yam ngeen jéggal ma wallahi dëgg la ma jóge Pikine ñëw Fass maa ngi dikk fekk keroog góor gi Moon Njaay mi ngi toog wéeru ci benn pied ma dikk ba jub ko rek taxaw ne ko sëñ Moon Njaay ma ne ko damaa am soxla